ci darajaam ak ci wilaayaam gu rëy ga ñaan yàlla may leen courant ndax kat maam Khalifa bala ngaa xam dooleem laaj ko sëriñ Adama Kan mooy nijaay Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo nettali ne dafa yore woon ndigg lu ko jaaxal médecin bu nekk dem na fa mënta wér keroog bi maam Khalifa Niass génnee àdduna ñi tëral ko war koo jullee mu ne maam Khalifa mii de maa ngi moom a dëkk Kawlax wilaaya gi ko nit ñiy jiiñ ak xutbaaniyatu gi ko nit ñiy jiiñ ak mahabbatu gu rëy gi am ci yonentu bi Seexu Tijaan ñi ko koy jiiñ ak cër bu rëy bi ko yàlla jox ñi ko koy jiiñ maa ngi def tawassul su fekkee loolu dëgg la sama ndigg lii yàlla naa teqalikook moom bu jullee gii ñu koy jullee jeex mu ne keroog ba ni ma génnee àdduna laa teqalikook ndigg luy metti sëriñ Adama Kan a ko wax mooy nijaay si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum kon moom lam manoon ba muy dund ba mu génnee àdduna la ko gën a man lu tax wëlliyoo yàlla ak taw ñoo xem wëlliyoo ak taw ñoo xem yàlla ji feeg mi ngi taw di dënn ndox may sotteeku taataaye bëri doo xam li taw di jariñ da ngay foon day kaf rek waaye bala ngaa xam li taw di jariñ taw bàyyi taw bu demee ba tawatul nag gerte ya ñor mboq ya ñor dugub ya ñor ci ngay door a xam ne ndeke doo taw bi ak dënnam yi ak melax yi yëpp lii rek la woon nitu yàlla tamit noonu la mel la mu man keroog ba mu sàngoo suuf wan la gannaaw la ko yàlla lay gën a roof doole ju gën a rëy jooja te maam Khalifa maqaamaam dafa yeggoon ci moom soo ko xawoon a ñàkkee teggihin tuuti sax yàlla rékki la benn sëriñ daara bu am cër ñu koy tuddee Alaaji Omar Jéey Fuuta la daan bàyyeekoo yore woon daara ju mag Kawlax di jàngale bu mosaan na ñëw nag buy teg bagaas yi rek jël watiir ñëw ci maam Khalifa siyaara ko ba pare door a dellu këram lal darsu ba jàngale benn bis mu ñëw yàkkamti wàcc rek takk bagaasam bi rek fanaan ba bër set rek mu ne ndongo yi indi leen téere yi ñëw jàng nuy juhut maam Khalifa moom daal mu ubbi téere ya xàmmeetut benn xaraf xamul baa xamul siin xamul miim mënta firi sa xaala xam nga nag ndongo yi xam nañ li xew ñoom ñu noppi rek mu ne ngeen baal ma daal tey daal jékkoo ma ko sama yaram neexul may leen ma jël watiir ñëw fekk maam Khalifa nga si xutbu bi yàlla ba ca mbaar ma Khalifa da koo séen waxagu dara mu wàccee weer ya ne ko du Omar Jéey te ngaa def ni nga daan def wàññiwul la woon dara di tàllalal ma ñaanal la bu tàllal rek mu ñaanal ko affaire ba dellu siwaat mu continuer dem di jàng lii jaar na ko fa am na génn góor fii Caameen Waalo pël la dafa feebar bay bëgg a dee ñëpp foo ne day dee ci feebar bi mu ngi ci téere bi ak turam yëpp ba mu ñëwee maam Khalifa tombe mu ñëw ca kër ga dëkk ba ñu ne ko diw de feebar na ragal nañ dana dee de Khalifa ne may leen ma ndox ñu may ko ndox mu naan mu jox ko ndox kon mu ñaan ba mu pare na jox leen ko ndox bi ma ñaan mu naan ko ba mu naanee ndox ma rek moom ma ko naan feebaroon ne may leen ma meew wala soow ñu jox ko mu naan Khalifa ne kii deexagul yàlla xamal na ma ne fanam yu fukki at ak juróom moo ci des ñu koy compter keroog ba mu xamee fukki at ak juróom tegul benn fan ci la góor ga dee kon Khalifa du sëriñ dafa yomb rawatina jamono ji sëriñ moo gën a lamb marchandise sëriñ a gën a lamb yaakaar naa sax picc yi am na picc mu tudd piccam sëriñ kon kay picc dara Khalifa du sëriñ waaye xam nga Khalifa lan la nitu yàlla du sëriñ mais nitu yàlla pire la boo xam ne amul laam-laame ku abonné ci moom da nga am nga réseau te li am solo nga fexe abonné ki amee réseau bi yàlla ba su ko lëggee da nga boo connecté wala da nga mën a connecté waaye boo abonné ci koo xam ne amul réseau bu jokkale ko ca yàlla
coono dikkal na la xalifa nag dafa am réseau bu wér bu jokkoo ci yàlla moo tax li ko yàlla may kéemaanal yàlla la kéemaanal yàlla la li ko yàlla defal daal yàlla rek koo xam te Maam Alaaji Abdoulaye Niass ko njëkk a teel a xam ne ko doom yàlla xamal na ma sa cër maa ngi lay ñaan su ma génnee àdduna jullee ma yaa fi dàq joxe teraanga bu ma jox kenn mu may jullee waaye maa ngi lay ñaan su ma génnee àdduna boo may jullee ñeenti sàppe yu njëkk yi buy kuy tux cigarette taxaw ca xalifa ñëw taxaw ne defar leen sàppe yi gaayakat ñang ca tuxkati cigarette yëpp am na ñu nekk ci ñaari sàppe ya waaye waru kenn dara day ñëw ne génnal ñoom ñëpp ba tuxkati cigarette yi jeex ca sàppe ya mu door a kàbbaar jullee baayam kon yàlla nañu yàlla taaf ci barke maam xalifa moomu sëñ Adama Kan defoon tawassul ca diggam la wallahi maa ngi ciy def tawassul yàlla jox leen courant def naa ci tawassul yàlla na yàlla jox leen courant yàlla na ko yàlla jox waa sañ ci maamu Ndumbe yàlla na ko yàlla jox waa kër Saa Mbaraxi yàlla na ko yàlla jox mbooleem waa tund wi yépp ñu ko soxla yàlla mën na ko mu jox ko waa Tayba Njuufeen yàlla na yàlla defal leen ko defal ko waa ñàppa njaañ ñàppa balla ñàppa sanc na ñëpp am courant defal ko daaru waa daaru yii suñuy mbokk ñoom maam tam ñëpp am courant li ma bëgg wax daal tund wi yëpp yàlla nañu am courant ci barkeeb yonent bi barkeeb Seexu Tijaan barkeeb maam Khalifa def naa ci tawassul insha allah yàlla na leen ko wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh boobu sëriñ bi liñ doon xaar matal na ko